أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu leen nuyu di leen ziar tey di alxames tombeek ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre 2020 ñu toll ci juróomeelu fan incha allah di tey ci burda bi fii ci kër Sëñ Abbas ak këram yëpp ci Sénégal tabarakallahu ñu bëgg a barkeelu rek ci li nga xam ne mooy nihayatul amaani ci buntub tey bi nga xam ne incha allahu moom lañ fas yéene way te Sëñ Abbas radiallahu taala anhu di ca wax ne fattaxid iidan wa siima laylatal mawlidi siima sidqi xubbin fiika minka fiima taddaci bayna alfi'aami mu ne fattaxis na nga jàpp lan ngay jàpp laylatal mawlidi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy fukkeel ba ak ñaar ci weeru rabiul awal bis boobu na nga ko jàppe wala guddi googu na nga ko jàppee iidan mu nekk ak feet boo xam ne wasiima bu yànj kanam loolu sax istiaara lañ koy tuddee nga jël ak feet def ko mu nekk jëmm joo xam ne kanam ga dafa yànj rafet waaye itam jinaas am na ca moo di ne wasiima ak siima ñaari baata ngoog ci benn bayit bi loolu ñuy tuddee al jinaasu naaqis maanaam nga xam ne boo compté wasiim mooy ëpp siima ñaari baat yi ñoo nuroo waaye ëppante nañ benn araf loolu ñuy tuddee jinaasu naaqis maanaam yii yëpp day neexali way fii la ñuy xamee nit ku dàq way sa morom ak ku wayam neex ak ku wayam saful dara ci yii lañ koy xamee Sëñ Abbas nag loolu la manee gaay fattaxid iidan wasiima na nga jàpp laylatal mawlidi juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppe ko iidan wasiima feet boo xam ne borom kanam gu yànj la feet gu neex gu sigirewu jàpp googu ngay jàpp juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk ab feet nag loolu dafay nekk siima mandargam sadiqi xubbin mandargam cofeel gu dëggu min ko jóge ci yow cofeel gu dëggu googu nga xam ne fii ma taddaci bayna alfi'aami moom ngay woote ci nit ñi naan dama sopp yonent bi loola na feeñ kañ bu ñuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay taxawaayu mandargam cofeel gu dëggu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo koy màggalee Sëñ Abbas ne bi xaniinin ci ak ñeewant maanaam mbëggeel goo xam ne dafay noxi ci xol washtiyaaqi ak nammeel nga xam ne yonent bi sa xol bi yëpp yonent bi moo ci nekk bëgg koo gis rek mooy sa mébét yëpp di bég ci bis bi nag kaasifan di wog ak di yëkkati an ay saaqi ci bépp maanaam tànk yeel bu nekk nga wog ko xam nga kii wog yeel mooy ki nga xam ne pare na pour def lépp ki nga xam ne pare na pour sacrifier def lu ne kooku foo ko gis rek buy préparer pour liggéey buñ metti day wog ay yeelam maanaam daal di xëcc ay tubéyam daat koy wog préparer ak loxoy mbubb yi mu wog ko loolu mooy ku pare pour liggéey bu si yonent bu jotee nag na nga wog na nga mel noonu nga xam ne da ngay pare ci boor yëpp pour màggal bis bi ci sa doole ci sa xol ci sa zahir ak sa baatin muqlaqan nekk ku aji ñàkk ji sago maanaam mel na ku tiit xam nga ñi nga xam ne dañoo am xew yu rëy yëpp boo leen gisee ci biir xew bi daanaka duñu am jàmm day mel na ñu xaw a ñàkk seen xel tuuti ndax faw xew mi jaar yoon neex bëgg nam ko bëggee mu amee ko moo tax moom xel mi du dal day mel ne ku tiit noonu nag na nga ko mel ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muqlaqan xilfa ixtiraaqi nga nekk
boroomuk lakk nga xam ne sa xol day tàkk di jër-jëri ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag nga koy def bi'tinaa in ci yittewoo goo xam ne moom nga yittewoo bis bi wa huyaami ak jeex tàkk gooy jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Abbas ne nag anfiqil amwaala fiiha loo am ci alal na nga ko def ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu mu àgg ci dayog ngay def loo attunul qadra wus'in sa kem kàttan waaye loola ngay def te muy sa kem kàttan nag na nekk lu dagan tastafiha min xalaalin nga tànnee loola ngay tànn di ko def ci guddi yonent bi nga koy def sa kem kàttan loola ngay tànn na nekk lu dagan kon nag xalli anha bàyyi fa nag mustafadan min xaraami lépp loo xam ne dañ koo jariñoo ci lu daga ci lu araam loola moom ba ko bu ko dugal ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggale yonent kenn du ko màggale lu xaraam loo xam ci lu dagan nag loo ca am te man koo def ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci mu ne nag fa biha ci guddi googu nag ci guddi juddu yonent bi zikral xawaariq ci la ñuy fàttaliku kéemaan yaag xarbaax yu rëy ya asfarat leeral na nañ anha ca guddi googa wólif guddi ga albawaariq maanaam melxet yu jëkk ya maanaam yonent sallallahu alayhi wasallam guddi gi li gën a joxe maanaam guddi gi mooy kéemaan yi jiitu guddi gi nga xam ne moo ko doon annoncé nga xam ne guddi gi bu ñëwee rek am na lu ko leeraloon ci ay kéemaan yi nga xam ne moo jiitu nag yooyu la ñuy tuddee ay bawaariq maanaam melxet yu jiitu la di annoncé luy ñëw loola nag bis ba mu ñëwee nag bis boobu ay xawaariq yu rëy am na ca xawaariq yooyu nag kéemaan yooyu yi jiitu guddi googu ak ya nga xam ne moom moo am ci biir guddi ga yooya yëpp nag hayya yëngal na min kulli aashiq ci képp ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola yëngal na ci yow xew-xew ya xew ci guddi ga yëngal na ci yow laaija shawqil garaami maanaam tàngooru cofeel gu tar yëngal na ko ci sa biir xol ci sopp goo xam ne moom ngay sopp borom bis bi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag dafa fa boole ñaari maanaa yoo xam ne ñaari yëpp mbëggeel lay junju te mooy ashawq ak garaam yëngal na nag yëngatuk cofeel ak nammeel ci sa xol ci borom bis boobu nga xam ne moo gën a àdduna ci bis ba nag su jotee sëñ Abbas ne shanni fil azana minha xawaariq yooyu la damir jooju xawaariqee lay junju mu ne xawaariq yooyu ñuy fàttaliku nag yow mi ca xam dara su bis ba jotee shanni fil azana minha shanni fil azana minha xawaariq yooyu loo ca xam su bu bis ba jotee na nga neexal nopp yi mel ne ku koy jurgóot maanaam nopp yi daal fexeel wax ca wax ju neex ju jóge ci xawaariq yi nga xam ne ak i kéemaan yi nga xam ne moo amoon ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam billazi taaba la nga xam ne moo teey te wér te sax ci ay kéemaan ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wajiha nekk loo xam ne lu kawe la loo ca xam rek nanga ko ca wax loo xam ne day neexal ak di tooyal ak di rafet fii qulubi naasi loo xam ne dana nooyal ak a neexal xolub nit ñëpp ñi nga xam ne ay soppe yonent bi la sallallahu alayhi wasallam fiiha ci guddi googa min riwayati shihaami ci waxi ak nettali gaa yu baax yu màgg yi nga xam ne ñoo doon nettali siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñi daan def ay mawlud nga xam ne ay téere la daan doon yoo xam ne dañ koy bind spécial di ci wax juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la ci am ci ay kéemaan daan ko jàng ci bisu guddi gi ñépp di ko dégg di ci jariñu seen xol yi di tooy loola nag ñooña lañu riwaaya wax ko te muy ay ponkal ñooña lépp lu ñu wax loo ca xam ci lu mën a tooyal xolub jullit loo ca xam ci loo xam ne mën naa neexal ay nopp yu koy dégg danga ko wax in turit naylal amaani su fekkee ne nag li nga bëgg mooy am ay mébét yoo mébétoon sàkk ko bëgg koo am maa ngi lay digal ab digal aw turit wala nga bëgg kulla tahaani ay mbégte yoo xam ne daf lay dab te neex yoo foogul woon ñu ne la réalisé wu na ci yow ci sa àdduna loo doon xaar résultat yi ñëw ci yow aw turit ay ya amaani wala rek nga bëgg jàmm ak sécurité daa iman buy sax dàkk fii kulli aami ci bépp at booy dund su fekkee loolu nga bëgg aw turit wala nga bëgg idraara rizqin maanaam wërsëg wuy sotteeku xissuhu moo xam wërsëg wi ñuy làmb di ko daj nii la bi rifqin nga am ko ci loo xam ne coono du ca am su fekkee loolu nga bëgg maanaam da ngaa bëgg a am wërsëg wu ñuy làmb di ko daj ay këyit la nga bëgg koo am wala jàmm la wala ay tabax la wala lu mënti doon loo xam ne lu ñuy gis la di ci teg bët wala ñu koy làmb di ko daj ci ay wërsëg nga am ko te doo sonn bu fekkee loolu nga bëgg wa maanihi wala wërsëg yoo xam ne maanaami wërsëg la xam nga am na ñoo xam ne jàpp wërsëg mooy xaalis fekk am na loo xam ne maanaa la du lu ñuy teg bët waaye moom ci wërsëg yi la bokk lu mel ne gudd fan lu mel ne wér lu mel ne yooyu yëpp ay maanaa la du mënoo ko teg bët nga am ko nag bi wafqi ma tamanna min marami nga amee ko ca na nga ko bëggee bu fekkee lii nga bëgg xam nga wax na yu bari yoo xam ñun ñëpp bëgg nañ ko ku nekk bëgg na li nga mébét nga am ko ku nekk bëgg nga léeg-léeg ay mbégte yu bari di la dab ku nekk bëgg nga am sécurité ci at mi yëpp ku nekk bëgg nga wërsëg moo xam wërsëg wu ñuy teg bët la di ko làmb di ko daj wala wërsëgu maanaa la bu nekk bëgg nga caa am lu doy nee na nag ku bëgg lool nag fa bu su san na nga tasaare nag na nga wasaare na nga sànni na nga yaatal fii ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bis boobu fil mawlidi yaani alxuyuura ay xéewal ak lépp lu baax moo xam xaalis la moo xam ay yére la moo xam ay lekk la moo xam lu mënti doon lépp loo xam ne xéewal la daal na nga ko cay tasaare la nga ca man ci guddi yonent bi kasiran na nga baril fii ci mawlid bi assurura ay mbégte na ngay bég di bégal koo xam rek zid wa zid fii munira na nga yokk nag yokkaat lamp yi lépp tàkk bu fenn lëndëm munira nga di aji leeral penc yépp maanaam guddi yonent bi lépp a war a leer fépp a war a leer même nit ki war na taal këram fu am lamp rek mu taal ko yépp di tàkk waaye lu mu am ci xéewal mu jël lu mu ci man joxe ko waaye lu mu mën ci bégal way ñàkk ñi bégal jullit ñépp na ko def mut'iman xayra ta'ami di ca joxe ak di ca def di ca leel la gën a neex ci aw ñam mu koy jël di ko joxe loolu la ñu sàkku ci bis bi man yusalli aw yusallim képp kuy julli ci yonent bi wala ngay sëlmal man yubajjil aw yu'azzim képp kuy màggal yonent bi ak di ko yëkkati man yumajjid aw yukarrim képp kuy teral yonent bi ak di ko kaweel képp ku def loolu rek ak ku joxe ak ku sarxe ak ku bégal jullit ñi ak ku leel ñam ya gën a neex nga jël ko di ko joxe xamal ne loola ngay def yëpp yarahu mi ngi ci teg bët xayrul anaami ngeen ji min de sallallahu alayhi wa sallam kayfa la naka mu loolu rek la mën a doon wa huwa ka shamsi fekk yonent moom mi ngi mel ne ab jant saa'irun ma kulli nafsi
jant nag moom adduna bi yëpp la àndal man bu may dox jant baa ngi ànd ak man waaye am na keneen ku nekk feneen foo xam ne jant baa ngi ànd ak moom kon ku nekk la nga def rek yonent nim ko gisee mi ngi mel ne jant bi nim ñu tiimee ñun ñëpp ñuy def fa bihi gaayatu unsi ci yonent bi nag la nit di amee ak wéttaliku gu sax ne yonent mi ngi ànd ak yow ci sa lépp lil maani wala lil muani ki nga xam ne moo jànkoonteeg cofeelu yonent bi salaay salaam bi ihtimaami def ci yitte ju rëy ci li nga xam ne moom mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moom mi ngi mel ne jant rek fii saraaxil kawni yamshi ci dëndub adduna bi yëpp lay dox nag kaw ba suuf min alal arshi la dalay ko ca kaw arash li farshi ba ci suuf xaytu ma shaa fu ko neex moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yufshi yonent baa ngi wasaare lil wara ñeel mi def yëpp radda salaami fa yub nuyoo yonent waxoon na ci hadis ne fépp fu ko nit mën a nuyoo ci adduna dana la fay kon yonent mi ngi fépp fu ko neex ci àdduna mu ne bi yaqiinin li may wax nag ci lu wóor a wóor a wóor zul jalaala borom tedd nga ga borom kawe ga xaadirun gi moo aju ci zul jalaala ca kanam borom tedd nga gi xaadirun mi ngi aji teew kon nag fartaqib na nga ko fuglu fi ay xaala ci sa bépp jamono rek na nga fuglu borom tedd nga borom kawe xam ne moom xaadirun mi ngi aji teew la yóbbu di kamaala di feeñal ak matam fii mukaafatil qiyaami ci daati fay nag ak neexal képp ku taxawaay ba war ci guddi gu màgg gii zul jalaala boobu nag mën naa nekk yàlla mën naa nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonent bi mi ngi ànd ak ñun gàmm gi ku nekk la nga ca def dan la ko fay ci sa adduna bi wala yàlla mi ngi taxaw di seetaan li ku nekk di defal soppeem ba ku nekk itam dana la fay ndax mi ngi ànd ak ñëpp kon nag man yu azim képp ku màggal aw yu kabbir wala mu rëyal jaahazil jaahi maanaam dayo borom dayo ba te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu ammir di defar ak di màggal kulla waqtin bépp waxtu mu koy def rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa yu shammir mu daati wogu nag indahu ca bis booba te mooy layla tamaami maanaam bisu mat ga te mooy bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne lool nag képp ku ko def kullu za lépp ci yii fii naa ci ñun ñi koy def moom taqarra sax na sax dak nafuhu ak payam maanaam njariñal màggal juddu yonent ak def ci ay xéewal loolu moom wér na njariñ gi nga xam ne am na ko dunyan wa uxra ci fii ak fa ñu jëm adduna ak alaxira kaana sirran moo xam da nga koo def ci lu kenn yëgul bal wa jahra wala da nga koo def ci lu ñëpp xam min qalilin moo xam da nga koo def ci lu tuuti moom nga jot a sarxe wala moom nga jot a def wa jimaami wala lu bare nga def ci ay xéwal lu waaye def rek dina ko daj ak dina ko jariñu ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana billahi ganiya yonent sallallahu alayhi wasallam moom ci yàlla la woomloo maanaam soxlawul lenn kenn pour gën a jëm kanam wala ji gën a jëm kaw nit ñi ñooy jariñu ci loolu kañ la woon azalan mu nekkoon ca azal la nekkoon safiya ka yàlla tànn wa rasulan di ka yàlla yónni wa nabiyan di ka yàlla solo mu nekk kilifa nag lin nabiyyiinal kiraami ñeel yonent yëpp mooy seen yonent ñoom ah yonent yëpp yonent bi lañ yónni ci yonent yi mawjatun yonent bi mooy duusu géej min bahri fadli mooy duusu géej boo xam ne
moom lañ jëlee ci géej gu rëy géeju ngëneel gu rëy ñu jëlee ko ca mu nekk benn duus boo xam ne benn vague bu ñu sànni ursilat boo xam ne yónneef na ko min farti jazli ci may gu yaatu mu nekk nuqtatun benn tomb dañoo sànni ca duus googa benn tomb benn toq géej minha ca géej googa ca mawja booba li tudd lii ngir mu sëmbërtal wala mu yaatal mu wàccee saatal juudi li taami maanaam yaatuk tab goo xam ne guy aji baawaan la maanaam yonent bi géeju tab la géeju tabam googu benn vague ca géej ga moom la ñu sànni benn vague googu ñu wàccee ca benn ndox toq ndox boobu nag mooy tab gi nga xam ne moo am ci adduna bi yëpp xéewal yooyu mi ngi jóge ci moom sallallahu alayhi wa sallam kon nag fa jazaahu llahu anna yàlla ñu ko yàlla fayal sallallahu alayhi wa sallam maa bihi ahlun ni kem ni mu yayoo pay gu toll ne ak màggaayam moom yonent wa minna te yàlla ci ñun nag yataqabbal mu nangu maa la day naa xidmatan liñ ko defal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ jot a xidmal yonent bi defal ko yàlla na ko yàlla nangu itam xidmatan muy service buñ ko rendre minha bokk na ci xidma yooyu nizaami way wii ma ko way wa alayhi dahra diirub jamono nag yàlla na wàcc ci yonent bi awfa min salaatillahi la gën a notu la gën a bari ci julli yàlla subhanahu wa taala mu dotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam asfa la gën a sell maata jalla li feek mi ngi feeñ fii ci yonent bi wasfa ay melokaan mandarga yoo xam ne xilaatan day nekk cummikaayu yàlla maanaam jikko yooyu yàllaa ko amoon solal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yonent bi mu nekk juuda salaam yi mu nekk tabuk yàlla gi mbaaxuk yàlla gi tedduk yàlla gi yonent nekk ko nga xam ne li yàllay maye di jaare ci moom di làmbu ñëpp wa ala alin te loolu nag yàlla na wàcc itam ci waa kër yonent bi wa sahbi ak ña nga xam ne ñooy saxaabaam ya ñoom nag ñooy anjumi rushdi ñooy ay biddéewi gindiku wa shuhbi aki njum yu leer yoo xam ne day leeral zulumaatin ay lëndëm ñoom saaba yooyu ak waa kër yonent bi ñooy xayru xisbi ñooy ngën ji kuréel ñooy ñan ñooy saadatil xalqil imaami maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ba noppi ñooy sangu mbindeef yépp radiyallahu taala anhum mu ne in turid gufraana xawba in turid su fekkee da nga bëgg ba tey gufraana xawba yàlla faral la say bàkkaar fas duqan na nga dëggu fii ci yonente bi mahabba ak cofeel sa cofeel nga dëggu ci yonente bi law kaanat kahabba cofeel googu même su fekkoon ne dafa tuuti ba mel ne peppu dugub nga am ko ci cofeel mu nekk ci sa xol loolu nga xam ne cofeel gu tuuti la lu mu tuuti tanju da nga mucc min naaril asaami ci sawaras mbugal ma sawaras bàkkaar da nga mucc ci sawara ci mbëggeel goo am ci yonent bi boo bëggee say bàkkaar far soppal yonent bi te sopp ga na dëggu yonent bi moo waxoon ne kullu hibbin bépp soppe wa muhibba ak ka mu sopp waaw loolu la yonent waxoon ci hadis ne képp koo xam ne dafa sopp nit moom ñooy bokk nekk ëllëg mu ne nag kon ku sopp yonent bi boora bokk ak moom ëllëg da ngay mucc ci sawara kullu hibbin képp ku sopp wa muhibbahu moom ak ka mu sopp ñooy nekk loolu la ñuy wax mubtada joo xam ne dañuy xasab xabar ba mutalazimaani moom mooy kii ba kullu hibbin wa muhibbahu mutalazimaani maanaam bépp soppe moo ka mu sopp ñooy bokk nekk kon nag faddaxir na nga denc fillahi ci yàlla ci sa yoonu yàlla
na nga jël loo xam da nga koy denc pour jëriñoo ko ëllëg loolu mooy iddixaar na nga rënk xubba bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko rënk mu nekk loo xam ne mooy ndencum ëllëg taxza boo ko defee nag taxza da nga am min qaabili tawba ci ki nga xam ne mooy nangu tuub yi te mooy yàlla da nga am ci moom fawqa ma kulli maraami lu ëpp li nga xam ne moom nga sàkku woon doon ko mébét xayru zaadil abdi li gën nag ci li nit di jël mu nekk yóbbal ëllëg jaam li gën ci sërite bu mu yóbbu ngir yomal xiyaam taqwa mooy ragal yàlla fattaqi ku ragal yàlla nag la budda munul ñàkk yahwa mu bëgg nag mustafan lillahi ka yàlla tànn ka nga xam ne mooy ma waa wax yi mooy fa mu wàccee wax yomba wax yom boobu nga xam ne mooy xayril kalaam yi moo gën ci wax te mooy alquran te kam ko wàccee te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooka nag képp ku ragal yàlla pour sa ragal yàlla mën a nekk ragal yàlla da ngay sopp yonent bi loolu nag soo ko amee te mooy am nga cofeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sa xol fasalillaha na nga ñaan yàlla as-sabata maanaam sax ci loolu nga sax ci lan filladi ca la nga xam ne jaa moom la yonent indi wal mamata nga ñaan yàlla faatu ca muksiran nga baril fiihi ci yonent bi as-salata julli nga baril ci moom ay salaatu ala nabi imtisaalan wéyee ndigalal yàlla ndax yàlla moo waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi bisalaami maanaam maa salaami maanaam julli ya ak sëlmal ya ngay boole waxtisaaban yooye nag nga def ko ngir sàkku tiyaaba waqtiraaban nga def ko ngir jege yonent wartibaatan nga def ko ngir lonk ci moom waaw takkante guum sa guum ak guumu yonent bi wantisaaba ak jokk nga def sa loolu lépp nga def ko jokk ci yonent bi wartibaatan nga def ko ak mbégte te mooy julli yi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waktisaaban nga def ko sa liggéey boo xam ne ca ngay fàggu bittibaain ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtiraami ak respecté yoonam bi loolu nag moom la santaane ci buntub juróomeel bi te mooy buntub tay bi ci faala xayril anaami ñuy jéggalu ci kàddu gi di baalu ñëpp ak di leen baal yàlla ñu yàlla defal cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla fayal ñu sëñ Abbas radiyallahu taala anhu assalaamu aleykum wa rahmatullah